acca lu ngeen bëgg jaara defal leen mu waye leen way lañ bëgg nee na nga may nga waye leen tuuti ban way ngeen bëgg mais yow ba nga daan nekk Sénégal kan nga daan roy kan nga daan jël ay chanson Viviane sama yaay la sa yaay la yaay la sama xarit la Viviane moom elle est talentueuse machallah Viviane Coumba Gawlo Wally Seck laajoon na la nag ci Mia Guissé ngeen a xamoo ko dinaa la ko présenté Mia ku baax la sama xarit la dëgg la waaw moo demoon Casino de Paris da ko duy ba mu fees machallah waaw Mia Guissé xam naa yow doo ko miin noonu comprendre nga moo tax nga ne xamoo ko doon naa seetaan vidéo bi mais dinaa la ko présenté après soo duggee YouTube nga bind Mia Guissé di nga gis kii yi mu defoon yëpp d'accord waaw léegi Viviane nga doon rey ak Coumba Gawlo wala kan nga ëppoon ci looy imité man daal je pense que ku ma ëppoon si li ma doon imité c'était Viviane daal moom laa doon imité may ñu kon benn Viviane ba xam fàtte nga comme déet xool nga saxaar si jëli ma ci taxi te yóbbu ma ci àll bi ndax ma mën a seeti sama mbokk yi ma fàtte woon waaw doom yi jaara da ngaa garaaw ndeke coono dëkku taxi mu ngi moom dange saxaar si jëli ma ci taxi te yóbbu ma ci àll bi ndax ma mën a seeti sama mbokk yi dañ laa mën a dab ku ne am nga fi nga ni cosaano yenn saa yi àdduna dina la jiital ba nga fàtte yenn mbir yu am solo lool te ku wàcc sa ànduwaay ànd beneen boo yëg mu toog li te mu wóor bàyyi leen xel ci liggéey ngeen bàyyi xel ci liggéey allahu akbar non mais soxna jaara gaa yi duñ la dab jaara moom yal na yàlla guddal fan laf cat wéral baat bu baax amiin amiin non wuyu ma yow la fa nekkoon ba tey mi ngi fi dara changé wul waaw dara changé wul waaw yii mais ñii nee nga may leen waali est-ce que mën na waali nag waali ay soom yu yàgg yi rek laa fàttaliku nag non may yu ci yàgg yooyu ñu dàqal sax ñu retro yi bii banati la sax maintenant waaw maintenant waaw maa ngi ci live bi xaar moo pare waaw léegi xool bu ma paree live bi woola maa ngi live nii ok baax Wally daal benn son moo ñëw sama xel instant bi muy ban ma sant yàlla ndeysaan ma sant yàlla woon ma sant yàlla ndeysaan def na ma wéykat ñeeñu doom bu jigéen soldaar jarafal ma sant yàlla gis nga sama nooni tax na ñëw maa ngi jéem gis nga sama nooni tax na ñëw may wara mu ne ko ma fati daal ndeysaan ay waay kat gewel doom bu jigéen doom bu góor waaw doom bu waaye jigéen doom bu góor la du doom bu jigéen xam naa ko man maa ko changé noonu def ko muy sama way muy sa way
maa ko changé noonu def ko muy sama way bu ma neex. jeex na kenn du yow allo Arma maa ngi live ba pare naa la woo. ah sama mbokku ñeeño bi Ibnu. maa ngi live ba pare naa la woo. maa ngi lay nuyu bu baax. baala ok. ñeeño daax jël daj ma. waaw titi da lay laaj. àndoolem. ay waay. xaalis nga dem yaay borom. ay waay. li nga jaar moo metti. ndeysaan. li nga jàppoon bu mel nii bu ko bàyyi ti jig na la. waaw ñi man nee naa fi tam. kii ne nga dem yaay ñii nga daan. ay waay. ñee ñu bala may sala kii jàmbaar la. ole liw yoo tëggatu daw mbaaru. ñee ñu bala may sala kii jàmbaar la. mais man jaara man xam nga kat moo may daaneel. ah. jaara man Céline Dion moo may daaneel ñëpp daaneelul ma. jaara bu ma tëddee ba guddi ba sol sama pyjama ba tëdd ak sama jabar bay dégg j'ai compris tous les mots. j'ai compris merci. waaw waaw. honorable nouveau. waaw waaw. merci. que les choses ont changé. waaw waaw. que le temps doit. Et que le temps doit. ndeysaan. Là, les amours où tu penses. Je veux que tu chasses. Je cherche ton cœur. Yo, my daddy man. waaw waaw. Adamo yow su may génnee clip Sénégal su may génnee son Sénégal faaw nga bokk si. faaw nga bokk si son bi. Mais gis nga jaara. ah. Non mais jaara Céline Dion il est très fort kenn du moom. ak a foor. La ilaha illallah. foor de dafa foor. Céline Dion moom li muy way moom franchement loolu moom art la art. nekkatul sax musique art la. di nga déglu daaj yow. daaju waa damay déglu daaju bu baax. daaj bi tamit aay na de. daaju ak ay ñoom ñëpp ay ñoom daaju maître Gims pourtant bi ma nekkee Paris noonu bi ma nekkee Paris il y a 1 an maa ngi woon studio maître Gims di enregistré ak benn producteur am bu am kii bu am. non yow kay ñëpp nga war a enregistré yow soo nga war a def ak Aya Nakamura. waaw waaw. faaw ma lijjanti loolu. loolu mooy étape prochaine bi incha Aya allah. waaw léegi ba pare kii maa na may bëgg a dee. kii tamit ay na Linda. Linda. waaw. Linda moom je connais pas. moo def ak son bi ak daaj bi. Linda. Tu es dans mon cœur mais je veux plus te voir. Il est temps de dire adieu. Je garde mes souvenirs dans ma mémoire. Mais il n'y a plus d'avenir entre nous deux. macha allah. Oh. ah yow Adamo yow da ngaa mën a way de. da ngay làqatu ndekete di way rek ngay def. jaara bu sa Linda dafa ay yow. laay. macha dafa allah ay. macha allah. jaara ban heure a jot foofu si yéen. fii de il est 16h. non foofu daa teel. fii dafa teel ba bari tàng. ah daa tàng. tàng jër la def. moo tax nga def lu oyof. moo tax ma def sama robe bu été. waaw sa robe bu été. waaw. bu rafet te toog fi mu toll nii tey moom jaara boo bëggee dégg-dégg. ah. Sénégalais yi mën nañoo fanaan ci sama live bi ak sa live bi danoo kontaan ndax live bu mel nii lañ doon wër. dañ fanaan maa ngi nii libéré sama journée yëpp rendez-vous tout annulé pour Adamo et le Sénégal. am na ku ma doon laaj naan ma laajal jaara lu muy liggéey ñaara musique lay def lu muy liggéey musique la am de. man musique lay def mais damay def mannequinat aussi tamit damay def actrice donc fii aux États-Unis waaw fii aux États-Unis maa ngi fiy def mannequinat maa ngi fiy def actrice maa ngi fiy def musique en plus de ça styliste là de côté donc maa ngi